koo xam ne li ko dal maanaam ci wàllug xawraam sàkkara su gàtt lool wala mu tuuti lool te bépp jàngoro bu nekkoon ci yow ci wàllug feebaru awra day dañ ba jeex tàkk ci sa yaram la ñépp man danga ko man. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm. donte maa ngi koy tàmbali tey sax ci njariñul lem waaw wallaay ndeysaan bu fekkee yàlla daf laa nattoo yaram wuy tàng am na ñoo xam ne loolu mooy seen feebar seen yaram day tàng da ngay jël ñetti kuddu lem attention lem laa wax lem yi ci dëkk bi bari na rawatina fii ci Ndakaaru tadu lem dama bëgg ngeen bàyyi ci xel Sénégal la bari mais Ndakaaru moom daf fee wulee ñaay li fi nekk ci lem gu ñuy jaay te wallaahi moog lem dafa mel ne lem dafa jaar penku mu jaar sow suukar la ñuy jël togg ko boole kook tàndarma wala am na yeneen xeeti composant yoo xam ne boo ko boolee ba pare day mel ne lem am na sax xeetu garab yoo xam ne boo ko tegee ba mu yàqu day niroog lem léegi nag dafa bëri lem goo xam ne suukar la ñuy togg loolu nag musiba la ndax xam ne suukar moom baaxul am ñoo xam ne tàndarma ju tooy ji la ñuy jël togg ko riij ko riij ba mu doon ba mu mokk rumbax ñu boole kook lem def ci ndox togg ko ñu boole kook suukar boog laa bëgg a wax def ci ndox togg ko buñ noppee mënoo koo xàmmee ak lem mais lem pire dafa am waaw. maa ngi gërëm maître Sow ca Ziguinchor nijaayu Amadou Sabar Ba moom ku ñuy taxaw la ci fànn googu yàlla na ko yàlla yokk wér waaw di nuyu waa Ziguinchor gi yépp nag waaw. léegi lem pire googu ngay wut nga jël ñetti kuddi lem def ko ci kaas jël lingom nga dagg ko ci digg bi nga paccal ko ci ba mu jeex nga jël ndox def ci ba mu paase digg nga yëngal ko ba mu jaxasoo nga naan ko wallaahi alxasim mën naa laa insiréel fii ma toog te ku ko def gisoo ci njariñ buñ toogaatee ajuma di wax wooteel ne def naa ko te gisuma ci njariñ lii di biir buy metti yaram wuy tàng yaram wuy xasan gaaw a sonn di lekk te du rees wala di yëg ay mettit ci sa yaram wala ballonnement yii yëpp da koy saafara te docteur yi may dégg ci wàllu médecine moderne lii may wax mën nañu koo dëggal ndax am na ci yoo xam ne ñun buñ ko gisoo ba noppi ñoom buñ dikkee dañuy daje ci gistu bi daje itam ci résultat yi muy daje ci ne ndekete ñun liñ ci xam lu ko raw ngeen ci xam loolu yaakaar naa docteur yàgg nañu koo wax waaw. léegi nag bu ko defee loolu da nga koy jël boo ko jaxasee ba noppi kaas boobu soit nga dugal ko ci frigo wala bu la neexee nga def ko ci butéel du yàqu matin midi soir kuddu gu mag rek nga ciy jël mooy kuddu yi ñu añee waaw. ma ne kuddu nag sama xel dem ca waaja waaw. waaja feebaroon dem hôpital docteur bi ne ko da ngay def régime xam naa ab séeréer la rek waaw. mu ne ko nu may defee régime mu ne ko léegi daal lépp looy lekkati na nga ci jël ñetti kuddu mu ne ko ndax kuddu luus baax na waaw. lay ndeysaan kuddu luus yaakaar naa ko ci am ñett moom am nga lu matub añ waaw boo muy to sax añ ak reer xaj na ci du dëgg Amady Ndiaye ok mu ngoog. beneen bi ci toppit mooy koo xam ne li ko dal maanaam ci wàllug xawraam sàkkara su gàtt lool wala mu tuuti lool ñu bari loolu mooy seen feebar mën na leen a yóbbu ci jafe-jafe ba koo xam ne li ko dal maanaam ci wàllug xawraam sàkkara su gàtt lool wala mu tuuti lool
ñu bari loolu mooy seen feebar mën na leen a yóbbu ci jafe-jafe ba duñ mën a am soxna ndax ñenn ñi dañuy am kersa bañ ko découvrir loolu leen dal ña ca des bu ñu amee soxna duñ ko mën a satisfaire ñun ñi yëngu xëy na des fois ci wàllu ñaan lu ne la ñuy gis moo tax ñëpp a war a muslu waaye ñun ñoo war a gën a muslu waaw parce que ku ne ngay gis lu ne ngay gis lu ne ngay déggit ku ne ngay dégg waaw du dëgg léegi koo xam ne yàlla daf laa nattoo sàkkara su gàtt maanaam awra bu gàtt wala awra bu tuuti da ngay wut ñambi attention nag ndaw ko ndaaye waaw lay ndeysaan waaw da ngay wut ñambi boo bëgg mu tolloog sa awra maanaam na nga bëgg sa awra toll ko noonu ngay wut ñambi bu ni toll nga bañ cee xër nag waaw bu ci xër ay wutal lu yem ndax man nga koo yokk mais mënoo koo wàññi waaw boo wutee ñambi bu tolloog na nga bëgg sa awra toll ko sa sàkkara toll ko nga xool li ñambi ba bam set inna ahtaynaakal kaw fa nga yem inna ahtaynaakal kaw doo àgg ca sara de inna ahtaynaakal kaw rek fa ngay yem nga bind ko 7 fois di juróom-ñaari yoon nga jël aw kayit wala alliwo nga bindaat ca inna ahtaynaakal kaw moom it juróom-ñaari yoon bu dee alliwo la nga raxas ko wala ndab bu dee ab kayit la nga jàmb ko léegi ndox mooma nag moom ngay togge ñambi ba bam ñor waaye danga cay def xorom ak poobar nga togge ko ñambi ba bam ñor nga lekk ko nga togge ko ñambi ba def ca xorom ak poobar boo noppee nga lekk ko insha allahu taala na ñambi ba tolloon bu soobee suñu borom sa awra noonu lay toll te bépp jàngoro bu nekkoon ci yow ci wàlluk feebaru awra day dañ ba jeex tàkk ci sa yaram la ñëpp man danga ko man na ñëpp toll itam danga ko toll kon loolu am na solo bàyyi leen ci xel